dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi ñu dooree ko rek ak mbirum Abdou Aziz Dabala mi nga xamante ni dañ ko faatoon ci appartement moom ak ki ñuy woowe Boubacar Gano ñu gën koo xam ci turu Wali ñoom ñaar nag ki leen faat wala ñi leen faat jamono bii daal division des investigations criminelles mu ngi wëli def liggéey bu am solo loolu sax moo waral gannaaw xibaar yu nga xamante ni jot nañ koo jot ñetti nit naal jamono bi placé nañ leen en garde à vue waaye itam sax am ci yeneen nit yu nga xamante ni daal entrepreneur ñu leen ki ci gën a siiw nag ñu gën koo xam jamono bi moom moo di xaritam bu jigéen boobee ñu koy woowee ci turu Nabou Leye moom nag ba tey jii rek mu ngi ci loxoy enquêteurs yi mbir bi nag sax donte buureegul amoon na itam ku nga xamante ni moom lañ njëkkoon jàpp foofee ne ca Touba Mbacké ca diwaanu Jannatul Ma'wa kooku itam ñëwaat na bu baax a baax anam ba nga xamante ni noonu la faatee woon kii di Aziz Dabala ak Wali moom nag donte sax dafa waxoon ni que moom moo faat kii di Aziz Dabala ak Wali taxul nag benn yoon division des investigations criminelles di wéy di xóotal l'enquête bi loolu nag moo waral jamono bi nit ñu bëree bëri daanu nañ ci mbir moomee ne naka la mbiri demee kan moo ko faat dëgg-dëgg loolu lépp nag bu ñu moytuwul ci altine ji dina leer ndax nag l'enquêteurs yi ñu ngi ci liggéey bi di ci xuus bu baax a baax ci fàttali nag Aziz Dabala moom ñu ngi ko faatoon ca këram moom ak ki nga xamante ni moom moo di Wali ñoom ñaar nag sax ay maanaam source ñu ngi xamal ni que waxtu yi leen faat bokkul ndax kenn ki maanaam ak keneen ki ñoom ñaar daal 7 heures de temps dox na seen diggante balaa ñuy faatu ñoom ñaar ñëpp ñu daal di wax itam ci beneen mbir daal di wax ci mbiru mbër bi ñuy woowee ki turu Tigo moom nag ñu gën koo xam ci turu Richard Sébastien Gomis moom nag dafa daal di lab foofee ne ca Popenguine moom nag àndoon ak ñaari xaritam ñoom ñëpp daal dañoo daal di lap foofee ne ca Popenguine ba tey nag dax ñoom ñaar seeni néew am na ci ko nga xamante ni daal des na ci ndox mi waaye nag waa sapeur pompier ñu ngi woy nag di amal li nga xamante ni moom moo di ay wër ngir gis néew ñooñee nga xamante ni ñoom la seen bakkan daal di des ci géej gi ñu daal di wax itam ci mbir mu nga xamante ni ñu ngi koy woowee opération Jokko nga xamante ni nag sax ñoo ñeenee di militaires yi ñoom ñoo ko doon amal fan yi yëpp ñu weesu loolu sax moom moo war a ñu daal di teg loxo lépp ñeenti téeméer ak juróom fukki nit ak ñett yu nga xamante ni ñoom ay migrants lañu woon yu nga xamante ni dañoo bëggoon dem foofee ne ci Espagne ci ñoom nag jàpp nañ ci ñaari téeméer ak fanweer ak juróom-ñeenti sénégalais téeméer ak ñeent fukk ak juróom guinéen waaye itam fanweer ak ñaari gambien am ci itam fukk ak juróom ñaari malien juróom ñaari bissau guinéen juróom benn ivoirien ñetti nigérien ñaari comorien ak benn mauritanien ñu tëjee ko ak itam benn congolais bu nga xamante ni daal ñoom ñëpp daal dañ leen daal di teg loxo li ko war nag moom moo di armée ak gendarmerie ñoom ñoo daal di lëkkaloo woon ngir amal liggéey bu mucc ay boobu noonu ci jamono bu nga xamante ni daal jamonoy màggal Tuuba la woon loolee saa itam moom moo waral itam ñoom armée ba tey ci opération yi nga xamante ni ñu ngi ko doon amal waral sax ñu daal di itam jàpp ay nit foofee ne ca parc Niokolo-Koba loolee nag sax mu ngi am gannaaw collaboration bu nga xamante ni daal armée am na ko diggante ñoom ak gendarmerie ak itam force de défense et de sécurité yi loolu lépp nag li ko wundi ret moom moo di fexe daal ba daal di aar kaaraange askan wi ñu daal di addu itam ci beneen mbir moo di màggal Touba atum 2019 ren ji nag nekkoon 130e édition bu grand magal de Touba loolu sax itam moo waral brigade nationale des sapeurs pompiers daal dinay publier itam beneen information ñeel nag la nga xamante ni moom moo di màggal boobee ne ñoom nag nee nañu ci ñeenti téeméer ak fanweer ak ñetti sorties yu nga xamante ni daal def nañ ko daanaka ñoom ñaari téeméer ak fukk ak ñeenti yëpp daal ay accident de la circulation routière la loole nag moom moo waral sax juróomi téeméeri nit ak juróom fukki nit ak benn nekk nañ ci ay victimes waaye itam sax juróom fukki nit ak maanaam juróomi téeméeri nit ak ñeent fukk yu nga xamante ni daal ñoom ñëpp dañ leen daal di assister fukki nit ak benn nag ñoom ñëpp daal di ñàkk seen bakkan ci accident yu nga xamante ni daal ren jii nii ci atum 2024 ñeel nag màggal Touba bi moom moo daal di am foofee nekk ci diwaan Touba ñoom itam sax ñu ngi xamal ni que ñoom waa sapeur pompier amal nañ ñu ñetti téeméer ak ñeent fukk consultation gratuite yu nga xamante ni daal gannaaw ay intervention yu nga xamante ni daal amal nañ ko foofee ne ca Touba Mbacké
ñu daal di wax itam ci communiqué bu nga xamante ni këru jëwriñ gi ñu dénk wàllum biir réew mi muy maanaam ministère de l'intérieur daal nañ ki wax ki nga xamante ni sax moo ko cité moom moo di Jean Baptiste Tine nee moom nag daal dinay weddi ba set wi ci ay rumeur yu nga xamante ni mu ngi dox ci xarale yu bees yi di wax ni que nag dafa am ay maanaam couvre-feu yu nga xamante ni daal dafay am loole nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di jëwriñ gi ñu dénk wàllum biir réew mi daal na koy wax nee loole nag sax dafay andi lu nga xamante ni moom moo di ab panique jëmale ci askan wi loolu nag sax nee na bu demee bay am sax ñoom ñooy génn wax la nga xamante ni moom moo di la war a am ci opération yooyu ne ci fàttali nag fan yii nii gannaaw mbir yu bëri yu nga xamante ni daal gis nañ ko ci biir réew mi sax moom moo waral xibaar yooyu daal di génn fépp ci biir réew mi keneen itam ku génn daal di àddu ci situation kër ga mu jiite moom moo di Cheikh Bamba Dièye moom nag jiite kër googee ne di AIBD aéroport international Blaise Diagne moom Cheikh Bamba Dièye nag daal di ne wax ni que foofee ne am na ay détournement d'argent yu bëree bëri yu nga xamante ni nemmeeku nañ ko ca kër googee ne di AIBD waaye itam sax ay détournement yu nga xamante ni daal détournement d'objectif la moom Cheikh Bamba Dièye nag li mu xam ne rek moom moo di foofee ne daal gis nañu xaalis bu bëree bëri daal dina fay manqué waaye itam sax am na ci ay këpp kees yu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko loolu nag mu ngi ko waxtaanee ak suñu naataango yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca këru taskatu xabaar bii di RTS ci ab émission bu nga xamante ni dañ ko fa invité woon. ñu wax itam ci mbir mu nga xamante ni àdduna ci muy njiital plateforme bii di Afrikajom Center di Alioune Tine moom nag sax daal dinay ñaawlu bu baax a baax anam bi nga xamante ni moom la ñu faatee kii di Abdou Aziz Dabala moom nag sax mu nekkoon invité benn émission bu nga xamante ni am na ci benn rajo bi nekk fii ci diwaanu Sénégal moom nag ñëwaat sax bu baax a baax ci wax ji nga xamante ni sénégalais yu bëree bëri ñu ngi ci ngawtee fan yi ngir daal di wax mbirum peine de mort maanaam képp ku faat bakkan ñu daal di lay faat loolu nag Alioune Tine moom jàppul ni que loolee moom Alioune Tine nag li mu wax daal moom moo di ñu continuer di amal li nga xamante ni moom moo di la promotion du droit à la vie nee na nag état Sénégal daanaka gis nañu itam na nga xamante ni mu ngi koy liggéeyee ci wàllum droit de l'homme de jeunes de femmes nee na nag jamono bii gis nañ ko daal Sénégal fan yi ñu weesu amoon na ay nit yu bëree bëri yu nga xamante ni ñàkkoon nañ seen bakkan ci ay manifestation waaye itam ndaw sax yi nga xamante ni ñu ngi wéy di dee ci géej gi nee na nag loolu lépp nag buñ ci boolee ak andi wàllum peine de mort mën na andi ak jaxasoo fii ci diwaanu Sénégal lu ci mënti am daal nee na dàqul benn yoon nag yoon def liggéeyam ndax sax ci fàttali nee na fan yi ñu weesu Sénégal dundoon na ay guddi yu nga xamante ni guddi yu bët setagul la ba juróom-ñett fukki nit ak lu ëpp daal di ñàkk seen bakkan nee na nag sagam loolee lañ daal di effacé ñëpp fàtte ko nee nag waral sax wàllum peine de mort daal waruñ cee wax benn yoon fii ci diwaanu Sénégal. kaddu yooyee nag mu yëkkati sax moom mi nga xamante ni moom moo di Alioune Tine dëppoowul woon benn yoon nag ak kaddu yi nga xamante ni moom le presseur bi di Oustaz Oumar Sall daal di yëkkati moom nag li mu jàpp rek moom moo di ngir faj jafe-jafe yi nga xamante ni ñoo am ci réew mi jamono bi rawatina ci wàllum rey nee nag Sénégal dëkk la bu nga xamante ni bu ñu xoolee am na 94% musulman fii ci biir réew mi. moom nag gis-gisam rek moom moo daal ñu daal di appliquer la nga xamante ni moom moo di peine de mort bu ko defee képp ku rey rek ñu rey la moom daal jàpp na ni loolu rek moom moo di àtte bi dem saa itam ba koy dagaanu kilifa ya nga xamante ni ñoom ñoo daal di ŋànk suñu nguur gi. li am ba des daal Sénégal jamono bii benn kàddu la ñu bëree bëri daal di dem ba mer ba futt waaye itam daal di am xol bu jeex ci anam bi nga xamante ni noonu la ñuy faatee yenn doomu aadama yi ci fàttali nag ci mois d'août bi sax daanaka ñetti nit daal nañuy ñàkk seen bakkan ci mbiru faat jëm ñeent ndax itam sax bi njëkkoon mu ngi amoon fii ci diwaanu Thiès kaay looy nag sax li mu mujjee woon moom moo di ka nga xamante ni moo agressé woon ba daal di faat moom itam dañ koo daal di maanaam taal ba mu daal di tàkk jëppët looy nag sax nekk nag mbir mu nga xamante ni yéen Sénégalais yi rafetlu wuñ ko waaye tam ca beneen côté ba nag ñu jàpp ni que loolu rek moom mooy faj ngir ñaawteef yi mën a jeex Sénégal lu ci mënti am daal Sénégal dina woy di nekk dëkk bu nga xamante ni daal dëkkub jàmm la waaye tam nag ñu bëri daal yaakaar ni justice bi am na beneen anam bu nga xamante ni war nañ ko xoolee ñu bëri saa itam dem ba ni sax même bu dee peine de mort mënut fee am nañu xool daal képp ku nga xamante ni da ngaa faat bakkan ñu daal lay tëj sa giiru dund bu ko defee nag nga noppalu benn yoon.
ngir nag leeral maanaam jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo am ca kër googee ne di ONAS te taxoon sax ñu dàq nga xamante ni moom moo di Cheikh Dieng nekkoon fi directeur ak itam digganteem ak Cheikh Tidiane Dièye loolu sax moom moo waral coalition bii nii tuddee boppam coalition nay leer ñoom nag dañoo daal di sax lancé ab pétition bu nga xamante ni fexe daal ba lépp nag daal di leer ñoom nag coalition boobee ñu ngi ko lancé woon àllarba bi weesu yemoo woon ñaar fukki fan ak benn ci weeru août 2024 initiateur yooyu sax ñu ngi xamal ni que daal ci ñett fan am nañ lu ëpp juróom-ñaar fukki junni ak ñett maanaam yu teg juróom-ñaari téeméer ak juróom-ñetti fukk signature yu nga xamante ni daal loole daal askan wi li ñu bëgg rek moom moo di lépp lu nga xamante ni daal dafa lëndëm ci mbir mi mu mën a leer ci xelu askan wi loolee sax moo waraloon ba nga xamante ni nag moom mii di Cheikh Dieng defoon na ab déclaration daal di génn sénégalais yu bëree bëri itam daal di jàpp ni moom mi nga xamante ni moom moo di ministre bi te ñu daal di koy duut baaraam ci mbir moom itam dafa war a génn rek ngir daal di setal deram taw bu méttee métti itam bi nga xamante ni moom moo amoon ci diwaanu Sénégal laal na bu baax a baax commune bu Kidira foofee nag ay tool yu nga xamante ni daal daanaka dafa yàqu yaxeet ndax ndox mi moom moo daal di dugg foofu waaye itam sax ay bërëb yu nga xamante ni daal bërëbu jàngukaay la daanaka sax taw bi mi ngi amoon waxtu yi 11h30 bu ñu sukkandiku itam daal ba tey gisuñu yenn naataango yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofu loolee itam tax na sax yoon bi nga xamante ni moom moo nekk tronçon routier bi jëm Tamba Kidira foofu itam daal jamono bi yoon bi kenn mënu cee jaar mu nekk nag mbir mu nga xamante ni askan wa nga xam ni ñoom ñoo yeewu foofu rek jamono bi bu ñu moytuwul seen diggante ak la nga xamante ni moo jëm biir Sénégal dana dog ndax amuñu benn moyen pour daal di génn mbaa dugg ci diggante ñaari gox yooyee ne loole sax moo waral ñoom ñu ngi daal di interpeller jëwriñ ñi nga xamante ni ñoom la seen compétence daal di màcc ci wàllu woowe waaye itam di tàllal loxo gouvernement bu Sénégal ñëwul leen ndax ñoom nag li ñu xam ne rek moom moo di saa su nekk rek bu mbir mi ñëwee maanaam nawet daal bu ñëwee noo nee ne la ñuy daal di dundee ñu tudd rek ak feebar bi nga xamante ni gis nañ fan yi muy maanaam dafay jóge ci mala muy mpox feebar boobu nag sax directeur général de la santé publique docteur Ousmane Cissé moom nag daal dinay amal ab visite d'évaluation foofee ne ci aéroport international bu Blaise Diagne ñoom nag li ñu xam ne rek jamono bi Sénégal mi ngi daal di surveiller bu baax a baax la nga xamante ni moom moo di ay frontière am ba bépp nit bu nga xamante ni daal yaa ngi dugg foofu ñu defal la maanaam la nga xamante ni moom moo di diagnostic ngir xool ba virus bi nekkul ci yow waaw wala déet ci fàttali nag feebar boobu fan yi nii ñu ngi koy dégg ci ay dëkkaat yu bëree bëri yu nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Afrique lu mel ni Gabon ak yi ci aju loolu nag moo waral jamono bii daal maanaam kuréel jëwriñ ba nga xamante ni moom lañ dénk wàllu wér-gu-yaram fas yéene taxaw témm nag ba bépp maanaam matukaay ngir jël ko rek balaa feebar boobu di dugg fii ci biir diwaanu Sénégal ci fàttali nag feebar boobu nee nañ ci ab mala lay jóge daal di ñëw ci nit waaye nag mënta jóge diggante nit ak nit mbokk yi mbégte kontante la ñuy am saa su nekk ni ngeen di ànd ak ñun di leen jox di rek suba ak jàmm jërë ngeen jëf ci ànd bi